mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 Paul Pogba lañ koy tàmbalee xam ngeen ne ci mois yi génnoon doon nañ ko tuumaal ne kat dafa jël benn produit bi dafa yokk ay performance am et que loolee kat dañ koy tere ci wàllum football produit boobee nag jàpp leen tur bi bu baax mooy testostérone ci noonee kat am nañ ay contre analyse waaye dafa dëggal ne kat ndaw français bi doon na jël produit bu nu mel bu ko defee muy booster ay performance am may ko safara bu baax a baax buy doxal. ek nag ginnaaw gi bañ ko fësalee kon naam verdict bi waddagul mooy que yenn daan nañ koy teg waaye bu mooywul nag dina toog ñeenti at yi xam ne du mën a jogante dañ koy tere ek jàpp leen clubam bi mooy Juventus de Turin naam muñal la ko ba amee ay gaañu gaañu waaye nag ñoom ñu ngi ci yoonu dakkal contrat bi fekkee kat dinañ ko teg ay daan Bayern Munich ñoom nag dañoo bëgg a signalaat ki nga xam ne mooy Alphonso Davies waaye lépp ci waxtaan lay aju. club yi ci ma ne Manchester United Chelsea ñu ngi ci ginnaawam de même que Real de Madrid foofee ci Real de Madrid jàpp leen Jude Bellingham moom lañ tabu joueur bi gën a xarañ ci mois bu septembre bi kon deuxième fois pour ndawu anglais bi nga xam ne depuis ba mu fa signé mi ngi wane boppam. Bayern finalement du signé Jérôme Boateng ci benn communiqué bi ñu fësal nag mooy que dañoo suqandiku ci aspect yi mooy que dayu Upamecano Kim Min-jae wala boog Matthijs de Ligt la néerlandais ñoom nag ñëwaat nañ ñoom nag ñu ngi ci yoon ñëwaat sa lay wax ci noonee kat voilà kon moom kat duñ ko yittewoo foofee ci club bi ndax défenseur yi nga xam ne moo taxoon ñu bëgg ko signé ma nga fa pour rappel doon na fa amal ay tàggatoom ci ancien clubam boobee Real de Madrid lañ fësal mooy que dina dàq course U17 bi ginnaaw gi ba moom jébbalee benn bataaxal waa Barça mu jaajëfal leen bu baax di leen gërëm ci seen soutien bi ñu ko apporté ndax kat yaayam boobee dafa amee woon cancer. kon li muy firndeel ci kàddoom yooyee mooy que kat Real clubam bi nga xam ne fa la nekk indi ñu ko benn jàppale mu jëm ci moom bu fekkee nag Inter de Miami bu qualifié wul ci playoff yu MLS foofee ci championnat USA bi kon Lionel Messi mën nañ ko abale ca Barcelone dañ ko fay abale en janvier bu ñu soxandikoo ci sport. tekk Kubo la japonais moom lañ tabb jour bi gën a xarañ ci mois bu septembre bi foofee ci Liga mu wone boppam nag bu baax di dugal di joxe ñuy dugal ak club bi mooy Real Sociedad. Ciro Immobile kon moom dafa amee gaañu gaañu seen jon bi ñu war a amal contre Atalanta l'italien boobee dina ko uute. Oli Watkins ki nga xam ne moom mooy Unai Emery comme ni mu ko fësal ci xibaar mooy am na yaakaar kat moom dina xaatim contrat et que loolee antu na ndax dafay xaatimal contrat ak waa Aston Villa ba juin 2028. coupe du monde beach soccer kon amal nañ tirage bi foofee ci Dubaï kon suñ gaynde yi kon ñu ngi ci groupe C bi en compagnie Colombie bi nga xam ne ñun premier nag mu dëkk fi compétition boobee Bélarus ak Japon bi yàgg nañ di daje ci ay joŋante. et que pour rappel nag ci 12e édition bi Sénégal bi mooy cette fois muy qualifié et que jàpp leen kat dinañ ko tàmbali février 2024 José María Jiménez kon xaatimaa na contrat ak waa Atlético Madrid dafay dem nag ba 2028. Man City Manchester United dinañ xeex bu baax a baax bu ko defee ñu mën a dalal Kaoru Mitoma bi ma ngay wane boppam foofee ci Brighton et que nag loolee dañoo bëgg mu antu en janvier ndax xam ngeen ne Brighton naam doon nañ wane seen bopp ci année bi ci saison bi génn nii waaye actuellement seen ndorteel saison compliqué na kon buñ profité wul jaay seen ndaw japonais bii kat valeur marchande mën na chuter bu baax a baax. et que ambiance bi nga xam ne moo ne woon ci verseeru Manchester United kat mën naa ne actuellement kat muccul ay dara buñ sukkandikoo ci xibaar yi de et que seen joueur bi mooy Casemiro moom lañ tabu joueur bi gën a xarañ ci mois bu septembre bi avec les Red Devils. ginnaaw gi ba ñu jongante 17 match yi ñoom ci 16 victoire benn match nul 0 défaite kon West Ham kat ñooy club bu anglais bi nga xam ne ci li nga xam ne mooy jongante Europe yi ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax. et que jàpp leen Tottenham seen ndaw israélien bi ñu naan Manor Salomon dafa may gaañu gaañu à l'entraînement kon dina toog ñaari mois ñu ko jëwante ak club bu Pape Matar Sarr bi. Sadio Mané passe décisive clubam bi mooy Al Nassr waaye malheureusement dañuy témboo ak Abha voilà ñaari bal ci ñaar. waaye jàppale nancoo bi dugalagul na 8 bi ci 11 matchs yi mu jogante avec la formation saoudienne. Edouard Mendy club bi mooy Al Ahly ñu naan Al Ittihad seen dëkk nag ci benn derby bu tàng jër jàpp leen ki nga ne mooy Kessié moo lakk caax yéenam amee na gaañu gaañu waaye vraiment avec le courage mu dugal but libérateur permettant son club de s'imposer ci derby bi nga xam ne face au coéquipier de Kanté ak kii nga xam ne moom mooy Benzema sans oublier Fabinho waaye Edouard Mendy kenn du moom moo sauvé club bi nga xam ne am nañ dam ndax dañ ko notel 7 sauvetage 4 et que arrêt dans la surface 3 comme ni mu ko fësale woon
et que gis ngeen ginnaaw gi jonte bi coéquipier am yëpp ñoo daw ci moom di ko yëkkati rien que ci performance bu mucc ay bi mu wone et que ça continue na Edouard Mendy kenn du ci ay qualité am waaye kat ci jogante yi mujjeen génne nii ba taxoon ñu bëri doon nañ sampum lañ naan est-ce que aussi Modou Diaw joto El Tactico may ko sansam waaye Aliou Cissé leeral na ko mu ne hiérarchie bi nga ne moom lay doxale du ko changé benn yoon. Edouard Mendy mooy numéro 1 Habib Beye numéro 1 ca classement bu national 1 bi foofee ci France muy wéy la yoonam nag ñaari bal ci dara la daan kon coéquipier yu Cheikh Ndoye nag am nañ 24 points ci 27 possible ndax kat 9 matchs yu jonte am nañ ci 8 victoire kon kenn mooy Habib Beye mi ngi vraiment de benn travail bu extraordinaire. pour jeexal kenn mooy Aliou Cissé ñu tënk ko rek mooy que ñëw na ci kenn mooy Assane Diao lu tax wóoluwu ko mu ne nag moom benn ndaw la ndax 17 ans la am bu fekkee nag équipe nationale la bëgg kon na jaar ci ay moromam noonu lañ ko mën a dëppale ci ay kàddu et que sax moom li mu wax et que ñu bëri jàpp nañu vraiment El Tactico a mal communiqué mooy que jege na moom Espagne la gën a jege doxal que ñëw fii ci réew mi ndax fa la amalee formation waaye bu ñuy fàttaliku pour rappel laa leen di wax sax ci réew mi la juddoo laata muy def ay preuve am foofee ci Real Betis actuellement 3 matchs 3 buts ñu bëri ñu ngi wax ci moom loolee moo koy may ñu convoqué ko ci espoir bu waa Espagne. waaye taxul nag ñu war a banku suñuy loxo ca bopp bi lañ koy tàmbalee fédération sénégalaise de football de même que Aliou Cissé ñu def ay jéego waaye nag bu communiqué nu ni mel. kon loolee kat bu duggee ci noppam il se pourrait que mu di que nekk ñii kat bëgguñu ma kon li nga xam ne moo ko war mooy que mu continuer ak Espagne naam ci U17 la njëkk a jogante kon kenn mooy Aliou Cissé en tant que sélectionneur na xoolaat wàllum communication am ndax football kat dépassé na stade bu nu mel ndax kat léegi football xale yi ñoo ko téye ay 15 ans 16 ans 17 ans Espagne la may yamaan mi ngi fa France bi ñuy fàttaliku kenn mooy Ousmane Dembélé wala boog Kylian Mbappé ña nga foon et que Kylian Mbappé li waxoon mooy que football du wàllum âge caractère bi mooy compter nga am fulakat sa yeneen morom li ñuy def nga wane ko bu baax ci terrain bi et que on a vu benn Assane Diao vraiment muy wane benn caractère bu mucc ayib ak maturité bi aussi kenn demul mu des kon genre ndaw yi boo leen convoqué benn ay pexe la bu ko defee kat nga mën leen briller dans l'avenir nga mën leen yittewoo waaye à cette allure kat Espagne convoqué ko ci espoir yi bu continuer nii ci équipe A bi lañ koy convoqué kon Sénégal ñëw war a def ay jéego et que France ci politique boobu lañ ne bu gisee ay ndaw di doxal ci espoir lañ lay convoqué boo xeebee sax ñu woo la ci équipe A bi mën la convoqué dans l'avenir Boubacar Kamara benn exemple la wóolu nañ ko benn yoon waaye gisa taw leen ko kat ñu koy wóoluwaat. et que nag wóolu na Mamadou Sané Daris Limassol bi nga xam ne ci réew mi la dafay preuve am laata mu tëli ci championnat chypriote bi actuellement mi ngi ci Europa League ak kii nga xam ne mooy Noah Fadiga def na retour à l'absence de Youssouf Sabaly le cas de Bouna Sarr mun na amul benn problème bu dox ci diggante ak moom li mu mën a wax mooy que kat buy wane ay performance yi moom lañ ko xamee moo am temps de jeu bi war dina dellu si waat bu baax a baax l'attaquant bi pourquoi pas au mois de novembre. et que connaissant Bouna Sarr benn jour cadre la ci nañ ko waxte dee nag ndax à Coupe d'Allemagne gis nañ li mu wane foofu naam amul temps de jeu lu ñuy nangul Aliou Cissé la bu baax a baax mais on se rappelle bien le cas de Nampalys Mendy amoon temps de jeu waaye bu ñu équipe nationale kat dafay wone boppam waaye comme on le dit ki ngeen mooy Aliou Cissé parfois vraiment doo comprendre il est un peu paradoxal boo waxee lii tey suba moo wax leneen lu ni mel waaye li ñu ëppal solo mooy équipe nationale am ndam face aux Lions indomptables ginnaaw gi suñu nërmeelu bi face au Fennec d'Algérie.